Jazbou Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonnez gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee leen koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. naam tàmbale ko ci siyaamu naa sunu koor lëfoo ñeel na ko fari yu totaani yaari farata bila siyaadatin ci ludul ndolleen wala nuqsaan du caageenu wàññeen man nga ne bila siyaadatin ci ludul dolliku wala nuqsaan du caageenu wàññiku koor moom nee na boo koy gàttal man nga ne yaari farata képp la am ëpp ko yeesu ko niyatu naa mooy sunu yéene bëj njëkk mooy nga yéene woor yéene ji day aajowoo muy ca guddi ga te it nga dogu ca la tàmbalee daal fa jant soye ba fajar fenk loolu mooy guddi gi fi lañ war a yéenee nga xam ne su fekkee ne fajar fenk na te yéene woo woon woor doo mën a woor bu tee nag bu bokkee ci weeru Ramadan da ngay bañ a lekk bañ a naan te xam ne bis boobu raw na la su ko defee nga fay ko nga xam ne kon boo nekkee ci guddi gi di nattali ba xam suba danaa wooram du ma woor bu dee kooru ngàtt nga maanaam koor boo xam ne yaa ko coobarewu nga wéy ci noonu ba far fajar fenk jeex na kon ngay bàyyi bañ a woor ndax sañ ngaa bañ a woor fekkoon nag moom dañoo wax ne suba xëy na muy benn fan ci Ramadan ngay nattali ba xam wér na wala wérut ne ci la ngay dégg ay digganteem ci guddi gi rek te mënoo caa dogu ngay nattable noonu rek moom ba fajar fenk te jotoo dogu ci lu wóor a wóor bu nga nee weeri kat feeñ nga bii ba Tuuba ci misaal jàpp nañu wóor kon da ngay jàpp ne yow doo lekk doo naan waaye bis boobu da nga koy fay ndax ci guddi ga amoo woon yéene ci dogu waaw day aajowoo nga yéene ci guddi ga te yéene ci dogu mooy fekk nga xamal ne bis boobu ci koor gi la bokk te jàppan nga ko woor na nga jekk wa kafu naa ak sunu fegu mooy bàyyi xan muftiraatin walis way dog koor li waji ci baax ngir jëm ni aji des moo tax yi nañ koy aji lale bét tayibaati ci way teey ya boo ñuy yéene ba ca topp mooy daal di bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la muy lekk muy naan muy tux muy jote góor a jigéen moom daal boo xasee jàpp koor gi daal ci yéene ji nga daal di bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la loolu mooy farata ñaareel bi nga def ko nag ngir yàlla mi nga xam ne du jeex mukk te it ku def ngir jëmmam ni ki bañ a lekk bañ a naan ci koor gi ngir jëmmam mu daal lay lexal maanaam mu daal lay wërsëgale ay wërsëg yu teeye teey yu neex a neex fii ci àdduna ak it fayal la ko foofee ca ajjana nga xam ne koor gi mi ngi tàmbalee fii fajar fenke ba jant bi so diggante boobu la ñuy woor waaye guddi gi moom bokk ci koor gi fa jant ba soyee digganteem ak fajar sañas na fa yooyu yëpp fa fajar fenke nag ba jant ba so diggante boobu mooy koor gi bas noonu moo lañu sunnaalum talaasat ñett la xindal la bii bi fa aji xellu ja taajiru naa mooy sunu gaawe alfutoora dogga min ba adil xoroo bi ci gannaaw soxuk jant sunnay koor ñett la ba ci njëkk mooy gannaaw bu jant bi soyee te nattaliwoo ko nga dog fa saasa bala ngaa julli timis la gën nag mooy nga lekk tàndarma mbaa leneen lu neex bu fekkee amoo ko naan ndox baax na la ci gën nag mooy nga gaawal dog ba gaaw julli timis te bañ faa def dogu toog naan kafe naan yu yàgg yooyu ak waxtaan yàgg yooyu ba muxtaar timis rawal la ngay gaaw dog ko rek doggu gàtt xam ni koor gi dog na nga daal fexee julli timis nag loolu jublu ci naan kafe yi demee noonu moo gën a wóor daal waaye nag booy nattable jant bi sono am suxut na nga moytoo dog na nga bàyyi ba am ci lu wóor xanaa booy nattable jant bi sono wala suxut nga dëgër bopp daal di dog dañuy seet ba xam gannaaw bu su la wóori ne boobu jant bi soxoon na moom koor googa baax na du aajowoo fay waaye bu fekkee sa sikki sàkk googee moo wéy rek da ngay fay bis booba waxtaani ñaareel bi taxiiru suxóor yi mooy yeexe xëdd lay leen ci guddi ñaareel bi mooy nga xëdd ba noppi
te yeexe ko xëdd dañ koo sopp lool nga xam ne moom donte sax xiifoo maroo itam bëgg nañu rek nga def ko ngir topp sunna waxtu xëdd nag mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee waaye nag la ci gën mooy sa diggante fa ngay noppee ca lekk naan yépp daal sa diggante ñu noddu salaatu na fa juróom-ñetti minute dox mbaa fukk ba tey nag boo yeewoo ci guddi gi te xamoo fajar fenk naan fenkut na nga moytoo xëdd na nga moytoo lekk mbaa nga naan ndax kat sooy nattable fajar fenk naan fenkut dana pittéewu laa lekk mbaa nga naan dañuy seet ba xam bu fekkee gannaaw ba am nga ca lu wóor ne booba fekkutoon xëdd wees maanaam booba fajar fenk wutoon kon koor googa baax na waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor bisu boobu faaw da nga koy fay taalisuha ak ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xaw lañ ci wax ñetteel bi nag mooy teesoo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba boo wooree daal teesoo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba ndax lu mel ne wax lu araam ba lu ñu sib moom nañ ko aaye woon njëkk koor di dikk rawante na bu dee ramadaan day gën a aay sax nga xam ni boo ko defee ci biir weeru koor wi loolee ñu aaye woon muy wax ju araam mbaa du ko nuru bu koor gi dikkee nga def ko ci lay ëpp bàkkaar ci boo ko defoon ci lu bokkut ak weeru koor li wax kay mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba rek loolu mooy sunna si kon wala ñu sunnay koor nga ne mooy gaaw a dog gannaaw ba mu la wóoree ne jant ba sona ba ca topp mooy yéex a xëdd te loo ko yeex sa digganteeg salaatu na fa juróom-ñetti minute dox ba ko ñetteel nag mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba farata ya moom gàttoon na. Jazbou Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonnez gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee leen koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.